أنسا بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله. jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ba léegi ñu ngi ci màggal gi ñu nekk fii ci Touba ñu ngi toog ak jëmm joo xam ne ñëpp miin nañ ko ci yoon bi di Serigne Fallou Bousso Tamba nekk benn conférencier bu mag waaye nekk kilifa ci yoon bi sëñ Fallou Bousso ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm mbokki téléspectateurs yëpp tey ñu ngi lay am ci suñu plateau ñu bëggoon rek tuuti xam naa xat nga ak gan yeeg màggal geeg yooyu ci taarixu màggal gi. ak solos bis bi ndax bari na ñuy ñëw di màggal si te xamuñu sax sababu bis bi ak taarix bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Khass TV ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci màggal gi di ci jiital nag ci ndokkeel gi ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ko ci sagoom te ñaan ko ak moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la jaboote ñëpp ak mboolem nag kilifa diine yëpp rek. di leen sant bu baax ci taxawaay yi ak liggéey bi loolu nga laaj mu jëm ci bisub Sëñ Tuubaa bu mag bii di màggal gi lan mooy taarixu màggal gi ak solos bis bi loolu lu mat a xam la. ndax mbir mu nekk bala ngaa mën a xam dëgg dayoom xamit soloom xam noo koy fonke faaw da nga koy delloo ci cosaanam cosaanal màggal gi nag mi ngi dellu ci tukkib Sëriñ Tuubaa bu màgg bi nga xam ne moom la tukki woon ci géej gi te mu amoon ci diggante 1895 jàpp 1902 toll ci juróom-ñaari at yu teg ay weer yu tuuti tukki boobu nag ku ne xam ne tukkib liggéey la woon liggéeyal yàlla waaye liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yoo xam ne it yu mu bëggoon la doon ko wut ci boroomam suñu boroom xamal ko ne ko mën naa la ko jox waaye dama la koy jaay njëg lay doon te njëg ga bokk na ci mooy dama lay booleeg sa nooni jamono nga won ginnaaw sam réew rawatina sa dëkk bii di Touba fekk na booba am na juróom-ñaari at ci Touba nga won ginnaaw Touba génn Touba bàyyi sa njaboot bàyyi sa lépp dem jaxasoog sa nooni jamono yi nga xam ne bu ñu seqee yow ba bàyyi lépp lu ñu xam ci mitital ak ci lu ñaaw ak ci xeeti loraange danañ la ko def waaye soo ko muñee nag te muñ nga rafet danaa la jox li nga xam ne moom nga doon sàkku te ku ne xam ne ne suñ borom moom mooy alxani nga xam ne moom kuy am dëgg-dëgg ak kuy giijal dëgg-dëgg ci moom la fekk baax ndax lu waaye am moo la ko jox allahu huwa alganiyul hamid Cheikhul Khadim daal di jaayanteeg moom ci jàkkee Daarul Xuddus ji suñu ginnaaw nga xam ne sëñ Mbàkke Madina moo ko yeesal ni ko Cheikh Abdoulaye waxe woon ba mu jaayantee nag xamal boromam ne ko man de dama xamagul liñ may teg lu mu doon xamaguma it ba xam nu muy demee waaye li ma xam daal mooy tey ruugi it sàkkuma ko ba xam lu mu àttan ak lu mu àttanut waaye li ma xam daal mooy de ruugi moom buñ ñu ko téyelee rek dina fi fekk jom ju ko mën a dékku loolee moo waral suñ borom garantil ko ak ruuxam ba mu génn dem tukki jaxasoog noonu yi lu ñu xam nag ci loo xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee bakkanam dina fi jóge rek def nañ ko waaye mu muñ ko rafet ba yàlla jeexal tukki ba mu dellusiwaat ci réew mi dem gànnaar am lu mu fa mottali am lu mu fa war a jëlee jóge gànnaar ñëw def ci yéen lu mat daanaka da nga juróomi at soog a jóge ci yéen ñëw njaareem nag bi mu ñëwee njaareem nag ba def fa ay at yu néew diggante 1912 ba 1918 ci lañ wax ne ci la nag njëkk a santaane lu jëm ci màggal gi nag fekk na booba nattu yi ko suñu borom di teg waxtu wu nekk bu bis bi delsee ci fukk ak juróom-ñett ci safar day dolliwaat nattu yooyu da koy fulaat dana xiiraat tubaab bi noonu yi ñu génne ko wala ñu toxal ko fi ñu ko tegoon yóbbu ko feneen gën a dolliwaat yi nga xam ne moom lañ ko daan teg ci ay nattoo ki coono waaye nee na bi mu ñëwee ba ci jamono yooyu nag bis bi dellusiwaat nag mu di ko waajal na mu ko daan waajale suñ borom xamal ko ne ko nag nattu yi moom jeex na bis ni ki tey léegi nag li ci des nag mooy la taxoon ngay liggéey des na la ko fay waaye fay gi du ñu yem rek ci fay la lañ jige woon suñ borom weesu na foofu suñ borom moom ku neex a liggéeyal la ku naqaree liggéeyal la neex naa liggéeyal ndax boo ko liggéeyalee ba liggéey bi jeex bu lay fay gi dudul am fu muy yem waaye nag li tax mu naqaree liggéeyal mooy boo ci nekkee liggéey ba mën naa yàgg mën naa metti léeg-léeg sax nga dem ba jàpp ne da laa fàtte fekk moom rek day waajal rek maanaam pay gi ni mu toll moo tax nag bi nga xamee ne xamal na ko loolu nag tàmbali nag di ko fay nag pay gi nag rëy lool fi sëriñ bi
màgg lool fi moom bu ko xoolee rek day Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ku maanaam rëy bët la ci waxin ndax yitteem ju kawe bokk rek li taxoon mu jaayante yoonu géej gi kon bu gisee may suñ borom yi maanaam may gi tol noonu mu dem ba àgg ci ne may yi rëy na rëyaay boo xam ne sama maanaam cantuk bopp rek maanaam doyu ci lottu naa ci dëgg sant ko dëgg daal koy wax ci xasideg mi daal di hibaatuka lii ayat sukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an subi wane ne say may yow sama borom maanaam lottal na ma ci ma war koo sant dëgg kon nag danaa santaane danaa ñaan ndimbal te loolu mooy li nga xam ne moom lañ xam ci fu mu mas a wootee ne nañ ma dimbale ci nangam nañ ma dimbale ci santale ma yàlla moo tax mu ne kon nag maa ngi wax képp koo xam ne sama sa mbéga su bisub fukk ak juróom-ñett ki safar dellusee ci kaw suuf nañ ma ci santale yàlla wax ne su boobaa nag lépp li nga xam ne moo tàmbalee ci ginaar ba ci gileem muy xeeti bernde yi xeeti gàtt yi nañ ma ko defal boole ci nag tudd yàlla gi nag jàng alxuraan jeeg jàng xaside yi ak siyaare gaa yu baax yi siyaare béréb yu tedd yi jokk bokk dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo néew doole yooyu yëpp daal soo ko boolee mooy doon dëggi màggal mooy doon kon cosaanal màggal mooy tukkib sëriñ bi waaye ndigal la it nag lu bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Tuubaa jot li ñu ko dañoo jot ndax sëriñ Tuubaa moom amul lenn lu muy def te du ko def ci ndigalal yàlla ndigalul xaas yàlla moo naan ko defal nangam sallallahu alayhi wasallam naa ko defal nangam moo tax am na woykatu arab bu ko waxoon lu mel noonu ab naar la defe naa sax ne ko wax ne fa in taaxara an tuuba wa masjidihi fa inna tuuba ala taxiri tuubaahu lakinnama cheikhu suknaahu wa rexlatuhu mawqufataani ala an yazanillaahu nee na sëñ Tuubaa lépp lu muy def rek buy jóg ak buy toog ak buy bind ak lépp lu muy def rek yàlla moo naan ko defal nanga mu def ko kon màggal gi ndigalal sëñ Tuubaa la naam waaye day ndigal lum jotli rek loo xam ne ci yàlla la bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jotli ko nag bi mu demee ba nag ba 1921 jàpp 1922 nga xam du maanaam du sori dégg nga ay am sasin ak lu mel ne bam sasin nga xam ne day wax sax ci ñaari safar yi safaru jay sasin ak safaru bam sasin nga xam ne safaru bam sasin moom da koy tuddee janna ndax booba nag fekk na nag natt yu jeex na tàkk nag ba may gi tàmbali nag di sant yàlla waaye mu santaane ci la wooye woon sëñ Moulay Bousso moom yi sëñ Moulay Bousso di doomi sëñ Mbàkke Bousso wax ko ne ko nag na ko weccikul aw béy woo xam ne mi ngi woon ci kër gi magi sëñ Moulay joxoon ko sëriñ bi di sëñ Modou Bousso taw sëñ Mbàkke Bousso mu ne ko nag ko weccikul am xar ba mu ñëwee mu ne ko na ko lewetal ba mu ko lewetee ba àggal mu séddale ko ay xaaj ne ko na ko jox diw ak diw ci ay bàjjenam ne ko danaa leen jox lu ñu ko defaree dama bëgg bis bi bu ñëwatee lépp lu ngeen man ngeen maanaam def ko ci lu ngeen mënul ngeen jéem ko ci ndax bis bii kat lu ma am ci yàlla rek ci bis bi laa ko amee yéen itam lu ngeen am ci man it àddina ak àllaaxira bis bee tax ngeen am ko moo tax Cheikh Moussa Ka nee na ne sëñ Tuubaa ne doga nag dem gii wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu kon cosaanal màggal ak taarixu màggal mooy loolu mooy tukki bi jeex na pay gi tàmbali na pay gi réen a réyaay boo xam ne sëriñ bi ak payam lott na ci ak cantam lott na ci mën koo def mu woote nag ne nañ ma santale yàlla kon loolu buñ xamee cosaan rek dañuy daal di xam ne kon màggal soloom lu rëy la lu màgg la ndax sant yàlla la te sant yàlla dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg bokk ci topp yàlla yi nga xam ne moom boo ko defee rek da ngay mën a dogu ne yàlla moom maanaam dalay fay amul masla bari na yoo xam ne ci alxuraan yàlla dafa naan ku ma ko defal ma defal la nangam su ma neexee insha bari na insha soo ma jégaloo ma jégal la su ma neexee soo ma ñaanee ma may la su ma neexee waaye nag boo ma santee moom ma dolli la du amul condition la in shakartum la azidannakum sëñ Tuubaa loolu la xam nag moo tax mu ne nañ ma santale yàlla kon kuy ñëw di màggal si war ngaa xam ne kon da ngaa ñëw di def jaamu yàlla gi goo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg te mooy sant yàlla nga sàmmonteeg nag kuy sant lu muy def ndax sant mooy lan mooy xéewal gi la yàlla defal nga jël ko di ko def ci lu neex yàlla loolu mooy sant yàlla kon sa cër yii boo ñëwee màggal si sellal ko fexeel ba bu ci xool lu xaraam ci dëkk bi bul diglu lu xaraam ci dëkk bi bul jëf say loxo ci maanaam lu araam bul dox jëm ci lu araam kon fexeel ba làmmiñ bi dee ci jàng alquran dee ci jàng xasida nopp yi dee ci diglu xasida dee ci diglu alquran dee ci diglu waxtaane sëñ Tuubaa yi ñuy def nga di ko jëriñoo di loolu bu ko defee ndax xeeti bernde yi ñuy def ci màggal dëgg la bernde yi maanaam yaram lekk ak naan mi ngi ci am na solo lool ci xëy na ndaw ko ndaa yeeg yu mel noonu ak xëy na yenn mbàkki yi waaye nag am na yeneen bernde yu gën a am solo yooyu te mooy berndey ruux yi ak berndey xel yi te berndey ruux yi mooy yan mooy alxuraan yi ñuy jàng tudd yàlla yi ñuy def xasida yi ñuy jàng kuréel yi durus yi yooyu ku màggal si te defee ko dañ ko war a defee sooy delluwaat da nga yëg ne sa ruu yéeg na da nga yëg ne sa xaal yokku na da nga yëg ne gën ngaa jege sa borom loolu daal jàpp naa ne ci tënk mooy taarixu màggal mooy
cosaanal màggal waaye mooy solos màggal waaye moo war a nekk nag meññet bi nga xam ne nag ku màggal si nag te màggale ni ñu ko war a màggalee ni ko sëñ Tuubaa bëggee sëñ Saliou bi mu koy waxte dafa waxoon ne ta'zimuhu bis sunnati la sëñ bi waxoon ci gàmmo yi wax gàmmo dafa wax ne nañ gàmmo ci sunna mu ne tekkiwul ne gàmmo sunna la kon tekkiwul ne màggal sunna la waaye nag mënees na koo defee ci anam gu dëppook sunna te mooy anam goo xam ne doo ci moy doo ci caaxaan doo ci fo doo ci mbóorante waxuma laa nag lu araam moom kooku moom kenn waxaale wu ko boo ko defee rek di sant yàlla ci anam gi ma wax da ngay màggal maanaam màggal si nga te màggal nga boo amee ngantit mënoo ñëwit fa nga nekk nga defee ko nii ma ko waxee màggal nga doonte màggal si woo te loolu rek fi nekk ki nga xam ne moom dafa toog màggal te màggal si wut ak ki nga xam ne ñëw na màggal si ba noppi màggal keneen ka nga xam ne moo leen ñetteel la kooku moom jërta sax moom toppatoo mooy ki ñëw ne daa màggal si ba noppi te màggalut te mooy defut benn jëf wala ci genn anam goo xam ne guy wane ne kii day màggal nga xam ne moom bakkanam rek la topp def lu ko neex rek jël alali jàmbur dégg nga ba tooñ rek ba dem kooku moom wala yaasu billahi taala taxul ñuy wax ak màggal kon loolu daal ci tënk suñu mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Khass TV moom la ñu amoon rek ci luñ bëggoon a gaaral ci cosaanal màggal taarixu màggal xëy na ñu fàttali rek ne sëñ bi nag bi mu ko santaanee woote wu ko woon nii waaye bi ñu demee ba 1947 ci janvier ba Cheikh Mamadou Fadal moo ko woote wax ne damaa doon koo xam ne maanaam ngottuma te bëggal naa sama bopp lu baax bëggal ko ñëpp te su ma sañoon ñëpp jariñu mu ne kon nag nañ ñëw fii nag fekk si Serigne Touba santale ko boromam mu roy magam ju baax ja Cheikh Mamadou Moustapha te ba mu wootee nitti fan yee ci tam xarit wax ne damaa bëgg nag ñu ñëw fii ci Serigne Touba mii fàttali ko baaxam nga yeesal njàngaleem ma waaye nag xam ne am na ay sémbu ak i naal yu ñu bàyyee muy jumaam ji ak yi mel ne moom ñu gën koo taxaw gën koo sàmm ba gis nga ci la mbooloo murit mi ànde booloo nekk benn ba sottal naal yi gënoon a rëy ci jooju jamono muy raay bi muy jumaa ji ak yi ci aju yëpp ba tey ji incha allahu taala tax yoon wi di dox ba agsi fii ba Cheikh Mountakha mii naalal Cheikhul Khadim lii di université te loolu lépp itam rek ci bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa la bokkoon ci ay naalam la bokkoon kon yàlla ko yàlla may kattan may ko fan wu gudd defal ko ndimbalam ak tawféexam ba mu àggale ko ci jàmm ba àggale naal yëpp te lépp nag ñu ànd koog moom kon ñu ngi sant ñëpp di soññ suñu bopp di soññ ñëpp rek ñu fonkaat bis bu baax a baax te ku ñëw itam nga bàyyi xel nag xam ne jamono ji ñu koy defee day jamono ju xaw a particulier ndax jamonoy pandémie la te Cheikh Mountakha joxe na ci bind mooy kuy ñëw na nga sàmmonteeg charte ak doxalin ak mesure yi nga xam ne moom la docteur yi digle ñu def ko nag buñ ko def sax ngir lenn waaye dañ ko def ngir topp ndigalal Cheikh Ahmadou Mountakha nañ ko def ngir sagal ko ak jàppale ko ak roy ko loolu rek mooy li ci gën a am solo maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا وابح يا الله